gi féete ci ginnaawu dexu Yordaan mbooloo mu bari topp ko mu faj leen fa. bi mu fa nekkee ay pharisiens ñëw ci moom bëgg koo fiir ñu ne ko ndax jaadu na nit fase jabaram saa su ko neexee. Yeesu tontu leen ne xanaa jàngu leen ne ca njaalbéen ga aji bind ji sàkk na leen kii góor kii jigéen te mu ne moo tax góor dina beru ndeyam ak baayam di taq ci jabaram ñoom ñaar doon benn. kon nag nekkatuñu ñaar waaye benn. lu yàlla takk nag bu ko nit tas. bi Yeesu waxee loolu pharisiens laaj ko ne waaye Musaa santaane na nit jox jabaram kayitu pase tàggook moom lu tax mu wax loolu nag. Yeesu tontu leen Musaa may na leen ngeen fase seen jabar ndax seen xol dafa dëgër waaye ci njaalbéen ga demewul woon noonu. te it maa ngi leen koy wax koo xam ni kii fase nga sa jabar te du njaaloo tax boo sayaatee ak keneen njaaloo nga. bi ko taalibe ya déggee ñu ne ko bu dee noonu la diggante góor ak jigéen mel bañ a sëy moo gën. Yeesu tontu leen du ñépp ñoo mën a nangu loolu waaye ñi ko yàlla jagleel rekk ndaxte am na ñu judduwaale tële am na ñu tële ci loxoy nit te am na ñu bañ a sëy ngir nguuru yàlla aji kawe ji. ku ko mën a nangu ko. ginnaaw loolu amoon na ay nit ñuy indil Yeesu ay xale ngir mu teg leen ay loxoom ñaanal leen. waaye taalibe ya gëdd leen. bi Yeesu gisee loolu mu ne leen bàyyi leen xale yi te bu leen tere ñu ñëw fi man ndaxte ñu mel ni ñoom ñoo yelloo nguuru yàlla aji kawe ji. noonu Yeesu teg leen ay loxoom ba noppi jóge fa. bi muy dem nag nit daldi ñëw ci moom ne ko kilifa gi lan laa war a def ci lu baax ngir mën a am dund gu dul jeex. Yeesu tontu ko lu tax nga laaj ma ci wàllu lu baax kenn képp moo baax. boo bëggee dugg ca dund googu ci kaw nanga sàmm ndigal yi. waxambaane wa laaj ko yan la. Yeesu ne ko yii bul boom bul njaaloo bul sàcc bul seede lu dul dëgg teralal sa ndey ak sa baay te it na nga bëgg sa moroom ni nga bëggee sa bopp. waxambaane wa ne ko sàmm naa yooyu yépp lu ma deseeti. noonu Yeesu ne ko boo bëggee mat sëkk demal jaay li nga am jox ko miskin yi te dinga woomle ca asamaan. boo noppee ñëwal topp ci man. waaye bi waxambaane wa déggee loolu mu jóge fa ak tiis ndaxte ku bari woon alal la. noonu Yeesu wax taalibeem yi ne leen ci dëgg maa ngi leen koy wax boroom alal dugg ci nguuru yàlla aji kawe ji lu jafe ngoogu. ma waxaat leen ko giléem jaar ci bën bënu puso moo gën a yomb boroom alal dugg ci nguuru yàlla aji kawe ji. bi nga xamee ne taalibe yi dégg nañu loolu ñu daldi waaru lool ne ko kan moo mën a mucc nag. noonu Yeesu xool leen ne loolu tëna nit waaye dara tawul yàlla. bi ko Piyeer déggee mu daldi ne waaw nun nag dëddu nañu lépp topp la kon nu nuy mujje nun. Yeesu ne leen ci dëgg maa ngi leen koy wax bés baa ngi ñëw bu yàlla yeesalaat lépp te doomu nit ki toog ci jalam bi solo ndam. bés boobu nag yéen ñi ma topp dingeen toog ci fukki jal ak ñaar di àtte fukki giir ak ñaar yu bànni Israyel. koo xam ni kii dëddu nga ngir sama tur ay kër ay doomi ndey yu góor walla yu jigéen
ndey walla baay ay doom walla ay tool dinga ko jotaat téeméeri yoon ba noppi am dund gu dul jeex. waaye ñu bari ci ñi jiitu ñooy mujj, ñi mujj ñooy jiitu ji.